Mais il y a un doute. Ya ilahi,
جيت ألف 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 يا عمر آل عين نبع بعد حيني موضنا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العزيز المنان الشكور المعبود بالحق في كل حين وعصور وصلاته وسلامه على حبيبه الذي أرسله للعالمين هدى ورحمة نافيا للشقاوة والثبور سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الأمين البشير النذير وعلى آله وأصحابه ذوي المجد والإنابة والتبشير ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور ورضي الله تعالى عن القطب المكنى بأبي الفيض الممد المتوج بتاج الختم والكتم بلا مشاركة من الأولياء البحور سيدنا وشيخنا أحمد بن محمد التجاني الذي فضائله وفواضله لا تحملها هذه السطور ورضي الله تعالى عن مقدمه المبارك الولي الكبير سيدنا وشيخنا محمد الغالي الشريف العابد لله الكبير ورضي الله تعالى عن المجتهد المجاهد لرفع راية الإسلام بلا تقهقر ولا نفور سيدنا وشيخنا عمر الفوتي الذي نفى في قطرنا ظلمة الجور والكفور ورضي الله تعالى عن الإمام الماجد النبي الوقور سيدنا وشيخنا محمد بن أبي بكر بن عبد الرحمن المشهور عند أهله بألف ما يرى ألفاه من نحرير ورضي الله تعالى عن البحر الخضم الزاخر متلاطم المتموج بمياه العلوم والمعارف والفيضات والخيور فريد عصره ووحيد دهره وسابق أقرانه وشمس زمانه وفلك النجاة الذي من دخل فيه نجا ووصل إلى الله الملك القدير من لا يجارى ولا يبارى ولا يضاهى في اقتفاء سنة النبي المصطفى البرور سيدنا وشيخنا ووسيلتنا إلى الله مولانا الحاج مالك بن عثمان المكنى بأبي المنصور السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بقي نجلن دي نيو دي لن زيارة دي لن دوكيل تي قد يو تدي دي نيو سنو ويجوري توقف سنو مامي jël nuyo bi jox ko sunu bay serigne babakar abdul aziz mu jotale ñuko ci khalifa bi ak mbokayam yépp ñaari alhaj mali yiko meng yépp ñu jotale ñu sunu ziyara ak sunu ndokkel ci guddi yi ñu nekk ni di ñaan yalla nañu yalla nangul ci guddi yi xana rek mbokk yu ñew jema jëfëndiko ndigal rek comme ni fi sunu mbokk yépp jaaré won ci li ñeen santone waye tay ñun tamit fa tabarakallahu ñu santone ñu ben mawdu' bu jëm ci sayyid alhaj malik radiyallahu ta'ala anhu waye nak ñu wax ni nak ci njangalé wala bok ni ko domam bi tedd ji melalé moy al-shaykh muhammadul mansur ni mu melalé way juram wowo
non lañ ko bëgg jàngate xana dina xat nak ci ñun ndax ñaar ñooñu ku ci bëgg dugg ko attuwul dina yéeme ndax Seydou Hadji Malick géej la boo xamante ni nii la yuqta'u bistibaha kenn mënu koo dog ci fii moo tax dina du neex a dugg ñoom nag dañu waxoon ni Cheikhul Hadji Malick radiallahu ta'ala anhu kama sawwarahu Cheikh Mohamed Mansour fi qasaidihi waaye loolu daanaka kenn mënu koo wax ci benn guddi benn qasida rek doyoon na wala boog lenn ci qasida loolu dafay gudd torob waaye dinañ ci jéem a nag nab-na bi rek luñ ci yàlla jox ñu jël insha allahu taala ndax bu fekkee dañu wax ni géej Seydou Hadji Malick géej la géej nag ki ciy dugg bëgg a jariñu la ca nekk lépp mënu koo génne waaye it ki jaar feneen tamit jël potam di tànq ci géej gi pour géej gi jeexit mënta jeexal ndoxu géej gi kon ki ci bëgg a jariñu li ci nekk yépp mënu koo génne ci géej gi waaye ki jël potam di tànq tamit ci géej gi pour bëgg géej gi jeex tamit mënu koo jeexal li ñu dugal nag ci mawduu boobu ginnaaw biñ ci joxee ndigal nag mooy ñu am lu ñu mën a xam ci Seydou Hadji Malick ndax ñu mën koo roy ndax ma'mum dafay topp imaamam te Seydou Hadji Malick mooy sunu imaam moo tax Shihabuddin waxoon fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha birrijaali am ñu wax bilkiraami ñaaru fa yëpp ñëw na birrijaali falaaxu am ñu wax tamit bilkiraami falaaxu wala rabaaxu ñaar nusxa yëpp wax nañ ko borom xam-xam yi nag tashabbuh boobu am ñu ko firee roy leen ñoom ñu roy leen waaye waxuñu ni kilifa yi wala boog ñi ñu fi jiitu ñu nu maanaam seeni doxi nag seeni mbubb ak seeni kaalaak seeni mbaxana ñu roy ñu koy nuróole ak ñoom déedéet tashabbuh bi mooy ñu jéem leen a roy am na ñoo xam ne noonu lañ ko gisee te gis-gis bu rafet la beneen aji wax wax ni usrut hadisa saalihin wa sammihim fa bi zikrihim tatanazalu rahamat waxdur majalisahum tanal barakatihim wa quburahum zurha iza ma matu nee na nga toftale waxtaanu ñi sell ñi te nga tudd leen nag kañ giñ leen ji kañ bu ñuy wax Seydou Hadji Malick bu nu yëgeeg bu nu yëgul yépp yërmande sunu borom mu ngi dotti ko ci ñun mu ne bu ci yam bi ñuy dund del teewe seeni jotaay nga am seeni barke bu ñu fi jógee tamit demeen ngeen di ziyaare seeni bammeel mu ne ñëw na ci masal mu ne siratul mar i tumbiu an sariratihi nit ki bu ñuy wax ay jaloorem dina tax nga xam ka ñuy waxtaan di nga xam nga xam ci moom ay mbiram wala jikkoom loolu nee na moom moo ñu yóbbu ci kem bi dinañ ci jéem a dugg nag ci jàngatu Mame Mansour dinañu xamal ne Seydou Hadji Malick ku bàyyi woon yàlla xel la ku bàyyi woon Seydouna Mohamed xel la ku bàyyi woon sunnaam xel la Seydou Hadji Malick naka la jëflante ak ñi fi nekkoon te bokkuñu diine naka la jëflanteeg ak sëriñ si fi nekkaloon naka la jëflanteeg ñi toppoon ci ginnaawam ak lenn ay jikkoom ci jàngatu boo xam ne nii Mame Mansour moo ko jàngale dinañ ko ci gis ak ay meloom ak li ci juddoo ci loolu waaye dinañ ci am diggante boo xam dañuy mel ni kuy laaj kuy laaj te ki ñuy laaj ñun fekkeewuñu jamono waaye dinañ nattale ay laaj pour waxtaan yi moom moo koy jagoo loolu Seydou Hadji Malick nag dafa juddoo ci ñaari wayjur yu tedd comme niñ ko xamee ñun ñëpp bi mu juddoo ci ñaari wayjuram yu tedd nag bi mu xoolee askanam xam na ni moom shérif la waaye nag nee na nañ fi teg loolu mu jéem a dugg ci géew bi jëf comme ni ñu jëfe ndax buñ demee ci Jawahirul Maani Seydouna Cheikh am na wax buñ ko askane foofu dafa wax ni moom wallahi la usaximanna ashaaba nabiyi xata yaclamu annahum qad xallafu waraahum rijaala Seydouna Cheikh saxaaba yi ñoo ko gën a kawe
waye neena nak bu dara dessul la dul jëf dinañ jëf bañu xamni ay goor lañ ci bayyi sayyid haji matim dafa jëf bañu xamni goor deug mo nek ni batu shaykh nak man nañ ko joyal batu shaykh comme ko tuddu nañ al shaykh al haji malik man nañ ko joyal ci liñuy tuddé oustaz wala borom xam xam wala ku magé ci aw at yoy yépp batu shaykh man nako jël gën na guddu lolu shaykhul mar'ati sax dañ koy wax shaykhul mar'ati moy jëkëram zaw moy zawjuha ba ci shaykhun nari dañ koy wax shaykhun nari kinaya la ci iblis dañ ko tuddé lol nak mom iblis shaykhu shaykhun nari li annahu khuliqa minan nari ci safara lañ ko bind wala bok delu wayam dafa jëm ci safara motax haris ibn hammam bamuy wax abi zaidin di dal ci kawam daf ne ko bu'dan laka ya shaykhan nari wa zamilatal ari fama misluka fi tilawati alaniyatika wa kubsi niyatika illa mislu rawsin mufaddat aw kanifin mubayyan no la xawma khas la wala way rat metina iblis nak tudul won iblis tudul iblis ablasa min rahmatillahi ay ya'isa dafa nagu ci yermane yalla turam modon azazil azazil la tudon imam zarruq mom dafa seddelé ash-shaykh dako seddelé ci ñetti xaj dafa wax ni serigne ci ñetti xaj la bi ci ñëk moy shaykhu ta'lim bi ci ñëk moy shaykhu ta'lim ñaarel moy shaykhu tarbiya ñettel bi moy shaykhu tarqiya shaykhu ta'lim nak dafa am ñetti chat ben bu ñëk bi in fokk buntu bi muy joxé nak dakoy fexé ba xam ko bu baax ak ñaarel bi moy mu am katan ci mëna joxé limu gis te du ci gattañ lu ñettel bi nak mu am infaf fil qabul war rad in fokk dafa wara maanu buñ ko indilé lu mu wara jël dako wara jël buñ ko indilé lu mu wara dello dako wara dello koku moy ñettam mom mu de cheikhu tarbiya momit amna ñetti shart ilmul muamalat xam nu muy jëflanté ci biti ak ci biir ak basira bo xamni da fay wey basira moy gis gisu xol ndax yalla bim binde nit da ko jox ñaari beut beutu xolam moy basira beut bi ci kanamam moy basa fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur ak lan na am an-nuru at-tam na am al-basira an-nafiza mom ci shaykhu tarbiya bi na am at-tajribatu al-hasila nay natu tamit in fokk muy natu ñi and ak mom shaykhu tarqiya amna ñetti shart momit dugalal nañ ko mom tamit al-basira an-nafiza in fokk mu am gis gis bu sar ci gis gisu xolam ak leer bu mat sekk ak yitte ju kawé nak ndax ci basiram ci lay mëna ragné motax nitu yalla neexuta nax man na la ci bayyi al inhida'u ñom loolu lañu jëfëndiko manam do len nax waye ñom ñoy nangu nga nax len ñom ñoy nangu nga nax len ci leer gi nak mom borom shaykhu tarqiya ci lay mëna tebbe ndax talib bi bu ñewi da nga wara def ci mom dara ci himma ji mu amé nak ci lay yëkëté ci lay sippé comme ni nga xamni shaykhu tarbiya ci xam xamam ci lay yaré ci basiram ci lay yégué ci tajira bi ci lay tahqiq lepp lu mu wara tahqiq waye mu ne ñett yoy nak man na dajé ci nit ki waye yombul ci bi jamono ñett yépp néna yombul ci bi jamono légui nak waw sayyid haji malik ndax dafa jël benn bi bayyi ñaari wala bok dafa jël ñaari bayyi benn bi wala bok dafa dajale ñett yépp ci kanam la wa ci kanam la ndax wax nañ ni mansur mom moy bindam lañu top num ñu ko jangale rek ñu jël mam mansur num ñu ko jangale rek ba xam sayyid haji malik benn bi la jël wala bok ñaari la jël wala ñetti la jël mam mansur num ñu ko waxe ñu jël ndax mom la way juram tegon ci wetam ginnaw bimu ko taggo bëgg genn jang yi mu tek ko ci wetam teye ko nak sayyid haji malik ku mu teye teyel la ludul wat sayyid haji malik ku mu teye teyel la ludul wat
ginnaw bi fi seydi hadj malik genné aduna ñu tek ci ay at dañuy wax ma man fu dafa dem casamance fekk fa sherif ba amnu ñu né bashir amnu ñu né ahmad fode waye ala kulli hal li ñu amal yitté moy qasida ba wa amnu ñu wax wa bashir amnu ñu wax lool waye degg na ci pam makhta job néna qasida bi li ci gëna yéme moy bi ko ko gol gi sakko mu waxal ko ci ma alhadj malik qasida bi bintu layla la manam ci guddi gi liko mam mansour defar jox ko ñu xey rek mu jox ko qasida bi lan la mam mansour wax dafni ayaman yarumu shifa as-saqam wa halyan min al-lu'lu'il muntazam bi akhbari shaykhi ruwaydan fasal khabiran bihi summa qul li na'am yawmi may laaj yawmi sakku safara ci sa febar ndax nit ki limu wara xam bu ko xamul lolu febar la nga bëgg takkay tamit ci wurus bo xam dañ ko nos ci sama xibaaru serign bi neena nga def ndank rek deglu tuti te ki ngay laaj neena gi ki ngay laaj khabir la xam nga lu yemi ngi non mam man su neena mam khabir la bi ta sunu borom neena fasal bihi khabira al khabiru nak moy zul khibrati alladhi yakhburu shay'a bi ilmihi moy ki xam bir mi te diko solo na mu nekke ñewna ci leb sax ci lebu arab ñu ne alal khabiri saqata yow mi laaj mbir mi rot si nga ko ci ko xam waye ba mansour ñu deglu ko mu wax nak sayyid hadj malik ban façon serigne la ci ñetti ñu jang legi mu ne ko fa shaykhi al murabbi al muraqqi al mudarris kull al ulum al shahir al alam imam bihi yuqtada lil huda kon mam mansour la imam zaru waxon mom jël na ñett yépp biñ ko laaje mu indi laaj wa tek waye bi mi tontu tamit danaka mom waxagul sax imam waye degg nañu sayyid hadj malik tuddu nañu mom ñett yépp na ci ñu genn legi waye da ngeen xol mam mansour nak mom mini khabir la ci sayyid hadj malik ngeen deggul ni wax ni mon imam bihi yuqtada lil huda la wax ñu delu wat ci alquran بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كون إمام به يقتدى للهدى يدل وات سيرة سيدنا محمد من بعد طاء ولا من ثم ستة أشهر رأى كان في لاق صبح لم يهمي والله أرسله للعالمين هدى إمام يقتدى للهدى لولا ما منصور واخ كون جيلنا سيد الحاج مالك لم بغا جانغال موي القران جي ليكو في اندي وون تيري بي يالا بي اندي في سيدنا محمد مو في اندي سيد الحاج مالك إمام bihi yuqtada lil huda waye neena tamit moy bu ruknul anami aw ruknul anami moy ponku mbindef yi nga xamanteni ni ponk la bo xamanteni ni man hada mabul mabul dedet yeen say nitu yalla dem ba ci yag yalla dindi mbiram sey hadj mana moy ponku bi nga xamanteni ba ni mu genné aduna mabul ndax amnañu jëmon ci yalla te aguñu lol la mam mansour wax radiyallahu ta'ala anhu bu ko defé kon hudal lil muttaqin taqwa bobu dafa am ñetti daraja xamna dañ koy jema rombu rek mu gaaw ndax dañuy bañ mu jël suñu waxtu ndax amna ci benn bo xamanteni ni hifdhul jawarih la min al mukhalafat mom ay daraja am ak hifdhul qulubi min al masawi wal hafawat ak hifdhus sara'ir min al wuquf ma al mahsusat bu ñeuk bi moy tolok maqamul islam ki la sunu borom waxe ni fattaqullaha mastata'tum bu ñaaral bi moy tolok li maqamil imani ki la sunu borom waxe ni fattaqullaha ya ulil albab
bu ñettel bi moy tollok li maqamil ihsani ci la sunu borom waxe ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqan degal ma mansur haqqat tuqati nasibun laysa yudraku illa bil mashiati la min babi itqan kon ñun fiñu dugg dafa xat ma mansur ci qasida bobu batay mu ngi wax ni sayyid al haji malik moy nadiratul waqti ku neew ci jamonom la ku ko jégué nak néna amul moy sadru shari'ati moy fulkun najati néna moy geejug mucci ku ci dugg rek muccu waye nak dugg lañ wax nak taw dugg waaw dugg lañ wax de fa da ngay dugg bu baax nak neena sayyid haji malik moy aynu bi di aynul wusuli moy aynul wusuli yalla bu la beuguta agale ci bopam dula dajalek sayyid al haji malik bu la dajalek mom rek nga jefe la muy wax yalla beug na nga aksi ci mom waaw nga jefe la muy wax mam mansour nak falillah in tarahu muqbilan nena li yeme nak bo gisse sayyid haji malik ñew nena koku ben affaire la sayyid haji malik rek buy ñew nga gis ko muy ñew nena koku benen affaire la mo mu jublu sey rek di ñew falillah in tarahu muqbilan aw in tarahu mudbiran zahima wala bok bu la rombe ba jox la ginnaw di dem tara sayyidan wajhuhu mushriqun kathiru tabassumi hulwishiyam sa xel wala dem ci sayyiduna muhammad nak ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi lolla mam mansour wax ci qasida bobu mu dem ba ci kanam nak ni wa buddila min malikin malikun waye nak bi jam'i al-funun allati qad 'alim dafa am imam malik bu fi nekkon nek madina al-munawwara bi anwar sayyidina muhammad mag ñi nekkon ci senegal ñi fi xamoon ñepp wala ñi ci ëpp bok ci imam malik bobu lañu tënku won ci lañu tënku won imam malik nek seen serigne mam mansour ni imam malik momu dem na waye benen imam malik ñew na imam malik bi ñew nak lepp lu imam malik be nek medina dajale won ci xam ko imam malik bi xam nako kon imam malik bele budé serignu ñi fi nekkon kon imam malik bi moy serignu ñi fi ñak nokoy layale mon lama koy layale moy li fi sayyiduna muhammad indi sayyid haji malik doli wu ci lu ci bokul te daf don samonté ak yalla nak da fay xawa khat waye dafa am huququn fil awqat ak huququl awqat dafa am ak ha huquq fil awqat ñu ne ko num don def sayyid haji malik mu ne daf dan gestu nak téré yalla bi nak ak sunna sayyiduna muhammad mbiram yep fofu la ko tek ci alquran ak sunna ndax sayyid haji malik man nga ko sopp waye naw ko ñaari mbir moy tax nga naw ko ben nga jamononté ak mom wala bok nga dem ci limu bind nga xol ko bu baax ci ngoy nawé man nga ko sopp nak waye bala nga ko naw nga dem ci limu bind deug na ci pap makhtar job mu ne mam yusufa neena sayyid haji malik kat limu bind rek non rek la mel ken tané wu ci ken limu bind non rek la mel non rek la mel waaw mam mansour ba xam sayyid haji malik dana lek alalu bour mune dedet fama kana yakulu mal al amir sayyid haji malik dawu lek alalu bour mune rawatina nak alalu jirim wala bok ku koy may go xam da nga ci djublu dara batu shukam la indi bo demé ci téré yi ashakimatu dañ koy firé ñom dañ koy firé wéñ gi nga xamanteni ni buñuy fas bokoy
ngalap nonu amna weñ bu nek ci kanamam amna may yo xamne non la mel buñ la ko joxe dañuy bañ nga wax ni mi ngalabe fas wi ba foko jëmele mu jëm ma man sunen amna way may yo xam non la mel mune lima xam ci mom nak musta jeng jëm ci bakkanam musta jeng jëm ci bakkanam mu dem ba ci kanam nak mune halid dahru yati lana mislahu ndax waaw jamono wala sunu borom ndax dañu indi le ku melni mam alhaj mali mune dedet zamani sax bakhilun bi amsalihi sama jamono sax da ci nay xam nga nay da ngay yore dara bañ ko joxe lolou nay la nekul ni yalla mënul lolou waye yalla bayna lu mu manté du ko def zamani bakhilun bi amsalihi mune nak kan moy melni sayyid haji malik mune kenn melul ni mom kon ci qasida bobu lim ñu bëgg wax moy sayyid haji malik xewal la ci xewali yalla yi bo xamni yalla moñu ko baxé waye nekkul ni bu fekkon ni dañuy genn ci sunu poste dinañ mëna am ma alaj malik qasida bobu lool la ci wax ëpp na loolu waye dañ koy ciof tuti rek ci lool lañu jàngalé bi muy tagg sayyid alhaji malik daf ñoo jàngal tawhid pire ci afil basita xamni ku ñuy jaamu ci yalla ci dënd bi sayyid alhaji malik la bëgg tagg waye dafa dem ci sunu borom genn ci sunu borom dem ci sayyiduna muhammad dogo genn fofu ñew ci sayyid alhaji malik non la def ci afil basitati tartib bi non la ko defé yan saay da ngay gisé yalla ci mbinde fi bo bo gëna kawé yan saay ngay gis sunu borom ci mbinde fi da ngay gisé mbinde fi ci yalla da ngay taxaw fi ci kaw di xol ci souf yeen saay nga taxaw ci souf di xol ci kaw fi nak dafa taxaw ci kaw di xol ci souf غير الله معبود بالحق أم في سه ما للغير موجود فرض على الابن وشكر الوالدين وأنت يعالج الضر يا أستاذ قرص في بالمنا سبحانا ومن لاين واحد صمد له بقى وعدا ما أم في تخليد فرض على الابن وشكر الوالدين وأنت يعالج البر يا أستاذ قرص في بالمنا الحمد لله ووالي ولمن قد خص شرفا ما دلوا لي وفي دهري موجود فرض على الابن وشكر الوالدين وموضع يوالد البر يا استاذ درس في بايمنا محمد صفوة الاخيار شافع عليه خير سلام في تهريد فرض على الابن وشكر الوالدين وضمن فوز الوالد البر يا استاذ عاد منصور نور والال وصابي والازواج قاطبة فهم في الاراضيس تبيد وتجريد والآل وكابي والأزواج خاطبة تلبى في القراطيس تبيد وتجريد من زرنا لبنى علينا بشيخ والد رحم بر عطوف مغيث منه تجريد والآل
سيدنا محمد وات كي سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه جناد من تد صحابه تامت مداو يرام تروك مون يالا مونيو خيوول سيرين بيغا خامني اب ويجور لا بو يرام اك نجابوتام باخ تروك مانا خيتلي دينا كو جيما سانت ناك سوماكو مودول تامت ما واخ سي ليما سي مان نداخ كو بغونا واخ سي تاو بي اي توخام اك وا ميم soko munta wagn tamit ken dula wax dara wolbeutiko wat jox wayjuram loxo xolam niko ya najla usman ya sa'd al murid sayyid haji malik talib bu ex ci mom texe farata la ci dom nak mu sant ñaari wayjuram ya ci rawati yow yaay walid bi nga xamni al barru nga ustaz ga sin dit nga mbubu ming ma solal moy mbubum sutura ci sama jamono mo rafet torop bama melni ci bopam man may daawus may aqran lol nak sante la nga defar ma nak fu ken fekkewul motax seeni mbalani xewal ci lay diri di ci teureuf waye ñu laaj ko nak ndax bi fi sidi haji malik nekké rek mu ne ginnaw bi fi sidi haji malik joge tamit dara daggul wa ba'da ma ghibta wajhu dahri munbasitun aw sidi haji malik dina ko wax ci kanam dina ci ñewat buñu ko waxtu yu maye sidi haji malik ndax nitu yalla dañu wax ni genn aduna ak nek ci barzakh ak yawmul qiyamah dafa melni rek ñetti neek kesse la genn nga ci neek bi duggu ci benen neek genn ci benen neek duggu ci bi ci dess ma mansour jangale nak ni ishara ye nitu yalla ye don def te sidi haji malik don ko def melna ni beccëk lelu chak amatul waye li gëna yéme nak moy sayyid al-hajj malik bim fi joggé ci bopam dafa continuer di jangalé dafa continuer di jangalé xam nga serigne daara bi bimi dundu la ñ koy gis mu jël xalima gi di bind waye joggé fi nak bis bu nek ñu gis ci aliwu ji bind néna mo non la mam al-hajj malik def bis bu nek ñu fekk ci alliwu ji bindum sayyid al-hajj malik te mu ngi ci rawdu bi waaw waaw ba legi mu ngi jangale li la koy xamal moy téréem boy jang ni man nga ko jangal junni nit waye bis bu nek nga am ci deggin wu bes kon ba tay mom mo lay jangal te lolu luñu gëm la de luñu gëm la de bis bu nek nga am ci darfu bes mom moy jangale duggu na ci tarbiyam way nañ ko ru tanu fu sa waxna lepp way mam mansour legi iblis mi nga xam nitu yalla bu ma sa jog songu na la namu def ak sayyid haji malik munako utal nako ay ndegu sarax yu bari utal nako ay domat utal nako ay mbal waye ben bu ci nek sayyid haji malik jegewuko bal sax sayyid haji malik mom moko dor ci souf ndax dinillah tarbiyatan nak iblis mabtasa mat minhu al makani nitu yalla yo xamanteni ni amna fuñu rawé iblis mucc ci mom waye amna fenen fo xamni iblis daf len fa gagné malaj malik nak fuko iblis dak rek fuñu ag fuñu la yam do fuñu la yam lo ndax di nga gis lu ñaaw kon mu ngi nonu kon firil nañ ñuko kon firil nañu lolou mune nak iblis nak ay pexem soti wul diko sayyid haji malik dane ba nopi nak dafa saxal nak konki lan dine way mam mansour da wax nak tarbiyatan
li dinillah tarbiyatan amna ño xamni ni tagat giñ lay tagat dañ lay tagat pour nga ñew ci ñom ma lañ ma dafa tagat bakkani nak pour ñu jëm ci yalla mu am ay jikko yu mu def ci ñom waye setal waxit bi ni ma rafet rek waye nak urifta biha mam manam sir haj malik bimu ande njabot gi nek ci toli yeen sa nga gis ku dem tol nan len waw len gor waw len gor te mom ligeyu wala muy maye ndox ma laj ma dam nga ca kanam mom mbay mi rafet torop mu gessu gañi xamni ñu ngi bay muy len waw gor manam jikko yimu def ci mom urifta biha sidq ci la bok sidq ci la bok ma'ruf al-qarqi da fay wax ni ma aksara salihina waya wa ma aqalla sadiqina fi salihin al-hajj malik radiyallahu anhu lo deg mu ni la melni da ko mel do la ko wax lo deg mu ni nit melal ni da ko mel dor la ko sant nga lol mam yusufa job neena ma laj malik neena lu mu ni nit melal ni da ko mel dog la ko wax mu ngi non kon bok ñu continue kon touti tan sawna afala kon ñu tek ci bi ci def moy az-zuhdu zuhdu bi az-zahidu man zahida fil halal ki deddu moy ki deddu lu dagan waye deddu lu haram mom ki deddu da fay deddu lu dagan da ngay fekk lu dagan nga man ko jël nga deddu ko te mom ko nak insaf bi moy lan moy nga mandu insaf dina am ci digeunte nit ak nit kenn ku nek li nga am ci mom dang ko ko wara jox mu jox lako walaw ansafa dahru fi hukmihi lamma malakal hukma ahla naqisa borom buddu sa waxna ya la imi fil hawa wal udri ma'dhiratan minni ilayka walau ansafta lam talumi ci la doxé ci lolu dañ koy tepp wax ni sayyid hajj malik jihad na ak bakkan ak shaytané ñom ñaar ñepp bamu muju len tek ci suuf waye ni liñ xam ci sayyid hajj malik nak neena ben tank bi mustafa ki bi ci dess ngir banéku bakkanam waw ma mansour ñi fi dajale won ak sayyid hajj malik nek ay nitu yalla nan lañu defon ak sayyid hajj malik mune niñu defon ak mom ay nitu yalla lañu won waye buñu massa am ay problème ci ay masala ma lañ mali mo len koy lijeentil wal mushkilat idha azzat ma'aqidha yahulluha wa lisanul qawmi ma'qud al qawm la wax de abdu al qawm la wax waxul walisanun nas al qawm la wax al qawm an nas fi jawfi zalami hajahu way sama kalaski waya wal qawm fihi sujjadun wa ruka' nitu yalla yoy na nga xamanteni ni man nañu yobbu nit ci sunu borom buñu deme ba am problème ci sen digeunte ak borom ak tere yi dañuy ñew ci sayyid hajj malik mo len koy fecc فك ان انا ولسان القوم معقود عن حل تلك المشكلات عن حل تلك المشكلات مام مكاي فتش نخ مالاج مالك دا فا تيلا خام ني لي نيت يالا جي واخ دا كو تيلا خام جيفاندي كوكو Sayyid Hajj Malik dafa téla xam li nit yi suñu borom limu bëgg ci jami da ko téla xam jëfëndiko ko tamit ndax nit yalla yi dañu wax ni innama u'tina al-aqla li iqamati al-ubudiyyati la li idraki ar-rububiyya innama u'tina al-aqla li iqamati al-ubudiyyati la li idraki ar-rububiyyati faman shaghala fima u'tiya li iqamati ubudiyati bi idraki rububiyati fatathu alubudiyatu wa lam yudriki rububiyya yalla def ñu jox suñu xel yi pour ñu saxal ci njaamin bu rafet diko jaamu ñu mëna ragne ba xamni dañ ko wara jaamu
waye nak ñun mënuñu jégué suñu borom ci ni mu momé bindé fi lila yalla jox nak muy sa xel mi nak pour nga saxal ci ak njaam wala njaamu win wala rafetu njaamu bo ci bëggé nak bëggam mom dara nak ci li yalla bind nak la taxone ñu bind da daf lay faat té do jot bëlé ci raj ma da ko téla xam ñu né haqiqatul ubudiyya moy lan moy nga jël sa yitté yépp nga def ko ben yitté wal taj'al hammaka hamman wahida takun lima tatlubuhu mushahida ko defé kon yitté yépp dang koy jël def ko ben yitté pour ila taxono jog nga dem ba janok mom moy sunu borom kon sunu wayjur bi firil nañu lool batu hurriya nak mo gëna kawé ubudiyya ubudiyya batu hurriya moko gëna kawé motax sidi hajj malik telon ko ñaan ala himmati faja'al ilahi 'aliyatan li ansirtu hurran khalisan kull wajhati nekul ni bula ñaari gor jure rek gor nga ci nitu yalla dedet da ngay meuna recc ci bakkan recc ci alal recc ci jigen recc ba recc yi ba recc ci yep nak doga nek xam nga amna ño xamni buñu genn ci mbedd mi dañu xol fan lañu wara jaar dañuy xol fan lañu wara jaar su baxé ñu jaar wala bokk bu baxul ñu waaw fekk nak baxul nak li tax do fa jaar rek baxul mamman su radiyallahu ta'ala anhu mu dem ci benen qasida bo xamne rek qasida bobu rek buñ ci yamon rek ci khulasa de nga jangale na sayyidul haji malik ci khulasa nim doon jëfëndiko moy ci shukru wa sa'id ba ñu teb lu bari nak dem mam mansour fofu mu leral ni sayyidul haji malik amna ay nitu yalla yu mu andalon ñuko jappale nak ba melni ñom sayyidul haji malik dafa dem xare badar ñu and ci ak mom mu ne sayyidul haji malik bari na ko xamanteni ni ab ciet do la won mom moko denga wëlbeuti waat du samay wax de li journaliste di wax du samay wax man tamit du samay wax damay netti rek neena bari na won ko xamanteni tamit ku gatton xel la sayyid haji malik mom mo fexé ba mu ñaw waxtu yu da fay xat mu ne nak ñi sayyid haji malik andalon ñoy ngeen ji andando lolou ñun ñepp war nañ ci baye xel ñun ñepp war nañ ci baye xel ñom la waxon ñamu andalo ñoy ngeen ji sahaba ñun tamit war nañ leena roy mam mansour nu sayyidul haji malik def ak nitu yalla ci maqam mu ne nitu yalla yu ñu ngi melni wéru koor sayyidul haji malik moy sen laylatul qadri wal qawm fadlan كشهر الصوم مالكنا كليلة القدر فيهم عزز الجاه سيد حاج مالك موي ليلة القدر سرين سنة سرين سنة وحنا سنو بورم دفع إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة مباركة قد يكون يبارك لي motax mu meuna am limu meuna am ibnu ata illahi neena man burika lahu fi umrihi adraka fi yasir min azmani minanillahi ta'ala ma la yadkhulu tahta dawa'iril ibarati wala talhaquhu al ishara ku yalla barkel dundam dina jot ci jamono bu tuti ci xewelu yalla yi lo xamanti nit ñi buñ ko bëggona wax di ko net li mënuñu ko wax buñ ko bëggona junju tamit mënuñu ko junju ndax li ngay junju dafa fekk nga gis ko ni li mu ngi ni ko ne lan moy makna bi moy sunu borom bu beugé barkel dundu waliyom ci ay waliyom da koy wërsegal mu am xel ak yew lo xamanteni dina mang ay waxtom jaamu ci yalla def ci lu baax
lolou moy dundu gu barkel waye dundu go xamni bis bu nek yaangi werante di nga dem ba faatu te danaka do fi def dara sama mbokk yi daara yi dama len koy wax dama nen len talube du werante da fay jamante ndax werante limuy indi moy werante so werante ba ci kanam na ngeen werante werante limi indi moy werante ngeen dem ba ci kanam kenn ku nek wer morom bu tangé ngeen commencé werante dorante ay courpagne motax nitu yalla am ñu ne bepp guddi ci nitu yalla mom bi manzilati laylatil qadr abul abbas al mursi waxna ko ni awqatuna kulluha laylatul qadr am ñu gis ci wax bobu ni nak ni moy al birru yazidu fil umri mam mansur andat ak ñun ba ca kanam ni sayyidi haji malik de mazana min dinihi ma shanahu tama'un setal ñaari may ma zana min dinihi ma shanahu tama'un li rafet ci diine sayyidi haji malik xemem ñaawaluko ndax wal alimu idha kana tama'an lam tabqa lahu hurmatul ilmi wala yaqulu bil haqq waram xam xam bo xamanteni ni lu mu gis xemem ko waxuñu yaakar yaakar jëf da koy jitu bis bu nek serigne bi waxñu ko ci bayutu mam khalifa inna raja'a bis bu nek mu waxñu ko la fi wadin kaza tama'un del tektalo dara dora yaakar da juk alal ja bu ko defé borom xam xam bo xamanteni fu mu rombu ku yore sos mu ne ko sosal ma ci info ko mu sos ko xamanteni ni fu mu romb borom sos ni ko sosal ma ci il faut ko mu sos lol lay bañ nak ñu ne ko mam mansour sayyid haji malik ak gañi nu ñu mel mu ne dañoo yeex de dañoo bayyi ba mu romb leen ñi dogo top ci watat bi قصب الصبا سباقي حواه في حداثته سنن بمي راو غاني بابا بابا نداولا مالك مالك مايام دافا جيتو جودوم كو في ديمون ميري ريك دي ديكلار خالي بو جودول ها ان فوك ني كي دافا دوف مالك مالك نك اي ميرم موم دافا تيلا نيو شيخ عمر واخ تي ليم تي واخ way juram mam usman wax ci lim ci wax bi mu teddé ci fièvre bi lan la mam wax daf ni wax ni mam usman dafa wax ni téré yi kat nañ ko fi bayyi sawfa yati malikuha mam usman mu ngi bëgg gene aduna mu ne téré yi mu yori ni nañ ko fi bayyi wattu ko nak téyé ko ci ko mom dina ñew mu ñew nak tuddu malik nak mom ci fanweri at lepp kon sayyid haji malik ku ko bëgg waxtaan di nga yëngal jamono xol ko bëtt bu baax rek mo baax ndax boko xolé benen bëtt ñaar mo lay dal ben bu ñëkk bi moy doto nopi bu ñaaral bi doto nopoloti doto nopi doto nopoloti mam mansour def li borom xam xami balaga di wax iltifat ginnaw bimu waxe ni mo len raw ci ilman zuhdan khawfan khashyatan wara'an hurriyatan safwatan ma husni ha mar'ahu dafa def iltifat min al ghaibati ila al khitab bimu ton wax yep dafa melni jakar lowul ak sayyid haji malik way legi nak mu wulbeutiku nak jakar lo mom ya najla usman وقد حوت فاتحة الكتاب ما يبعث العبد إلى الخطاب من نسب لربنا المتين آخره ملك يوم الدين سنو بروم دا فاخني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين ديغنت بوبو ييبو تي غايبا لا جامبي نك ولبتكو وا داجيك بروم نيكو اياك
gis nga khasir ibn mansur lol la def ghaiba la joge rek jakar lo moy juram ya najla usman ya qussa zamani wa ya man taba khidmatuhu lillahi maghdu yalla mo tuddulo mbindef yep sen secret bi nek ci yow ndax yalla mo la mengale lolou ci ñaari keur yi neena julli tudd nako yefer sa wax na seydi haji malik da fay xat kon ñu aggalé lolou jox serign bi ñu ne ko seydi haji malik naka la def ak ñimu jamolonté won mune ñimu jamonté won ci ay serign ajazu an darkihi muasiruhu min ajazu qad ajazu ñom ñepp dañu xox an darkihi ngay dak nit diko dak ba taxaw neena ñimu jamolonté won non lañu mel dañu dem ba xox ndax seydi haji madena moy hamalu kallin likullin duna ma malalin li baxone neena mon ko don def li yalla tere tamit da ko don tere ñu ne ko jotayam numu melone mom seydi haji malik mune jotayam waré mo fa nekkon ak mandu ak xam xami njariñ ku dan jëw sax seydi haji malik dina ko tere jëw bi ñu ne ko ni yaram bi melone mune nahilu jismin ko sewon yaram la tawilul ba'i ñay ba dafa guddon mu'tadilun wa jahwarun sawtuhu baat bi dafa senjon xumb ñu ne ko nopp yi num megon mu ne nopp yi dafa guddon ñu ne ko num don doxe mu ne yamshil huwayna dox bu yaru bu dal la don dal da da gess mu ne dedet siraj may bu dan dox ne ndawul gess sa xel wala dem ci sayyidina muhammad nan la don deme malaj mari ni wala yulawi bi unq mom sayyiduna muhammad nan la sayyid haji mari tamit don def mam man fu ne sayyid haji mari ci suuf la dan xol lutax mu ne dafa ragal don yalla nu melo yaraw wi melon mu ne melo wi nak li dan dal nitu yalla dana ko dal yeen say nga sayyid haji mari xex pecc yeen say nga gis ko mu ñuul yeen say nga gis ko mu xereer dana re mu ne kuko neewle won la nu kanam gi manon mu ne kanam gi dafa taaru won de ma ngi fatali ko mam abdou neena biñ ko wowe bi malaj malik nekke ci febar bi dañ ko wo am luñ ko jox pour mu jangal ko seydou haji man neena mo ngi jakarlo kanam gi mu rafet mam man fu neena seydou haji malik ku bari won kersala waye nak wajiduhu jadduhu liko yalla cerele mom moy deugam liko yalla mulal tamit neen lu rafet la num daan toge ci biir nit ñi mu na daan bank ay tankam mama darijlayhi fi qawmi ñu ne ko bu deme ci biir neeg mu ne tamit wa hakaza ha fi khalwatin hakaza lutax mu ne min khawfi mawla su bëgga tif lu muy def mu ne mëso ko gis nak ci biir mbolo mu tefli wala ñu xam ni sayyid haji malik li la bëgg ken xamuko len dong la ñu xamoon ni mom la bëgg moy yalla num don nelawé ak lekkam ak nanam mu ne qalilu nawmi ko neew woni nelaw la lekk tamit da ko neewle neew na bo xamanteni dafa nan ndox mi yaramam nak fexé won na ba minel ko sunu borom ci la démé bani xamul ci limu tew ci mom lolu ñaari at yo xamni dafa ñaan ci ndoxum taw mi ñu may ko ko numu torox lo won mu ne ku yëkëti ku won daraja la waye dafa got ci won bopam mune dafa melni sayyiduna muhammad lañ ko tegal ci kanam mam mu koy roy waye resultat yoy yep nak lan la fi bayyi nak mune lim fi bayyi moy fexé na ba gëreem lo sayyiduna muhammad gëreem lo sunu borom bayyi fi ay neeg yuñ koy jaamo yalla ak ay boromi xam xam Seydi Haji Malik fexé ba liko yalla santone ci tata jafa junubuhum anil madaji
fexé na ba lënkele ko ak tata jalla minha urushul haqaiq liko yalla santon ci tata jafa junubuhum fexé na ba lënkele ko ak tata jalla minha urushul haqaiq motax nak ci gattal rek ñu ngi tej mam mansour nak da koy joy nak joy ko marsiyo ko ci benen qasida bo xamri nanan ma nga nan tajri dumu'u wa laysa jaru madami'i yashfi li faqdi khalifati dayyani allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar wa lahu tasarrufu fil ibadi alaytu anna al 'aysha ba'da firaqihi kadir neena sidaj mari mu fi joge dundu gi nakhna man nak bi fi sidi haji mali joge neena xansa mi don joy chamignam ba mako raw bu fekkone ni aduna bi ken dina fi sax kon sayyiduna muhammad sax fi sayyiduna cheikh sax fi ak soppeya ndax sayyid haji mari neena serigne la bo xamni ken munu ko tumal neena wuxuma dafa jang sharia ak haqiqa waya daf mom moy aynu shariaati koko nak moy zak ibn usman moy ki nga xamni moñu indi leeru sayyiduna muhammad mi nga xamni ku jaar ci mom dem ñu ne ko lo ñuy denk mam mansour mu ne ya akhizuna bihi shuddu zuhurakum yeen ñi japp ci sayyid haji malik tak leen seen digg ci mom ndax li ngeen am ku ko am ñu nonu la waye nak mam mansour ñu ngi aggal neena ñun dal li ñu lor ñaar ñaari mbir moñu lor ñun lay waxal وما ضرنا الا التعمق في الدنا وترك نظام الشيخ ñaar rek moñu lor xoot ci aduna bëgg ko torop ak doxalinu sayyid alhaji malik ñu tek ko ci suuf mu agale ko lu yema nak ni'mal khulahid mo ne sang bobu mo bax ci ku topon ay ngiram kon nak dafa melni ci waawunukum jim waxon ci lañuy yam ci waawunukum hazi waxul ci waawunu naade mom agal na ci tarbiya bi ñun la bëgg ñu jariñu ci waawunukum seen ci waawun gi daal mahallu hidaya la mahallu istiqama la mahallu ta'awun la way nekkul mahallu ta'asub par par lo dedet te yit neena bu len yaakaani sayyid haji malik dafa ha fala tahsibuhu maytan dafa am groupe bu ko yalla boole ñim ko boole nak humu shuhada al ahya ñu ne ko gisunu ko mu ne damahumul qabr badi munu ko gis badi munu ko gis waye ñi am basir ñu ngi sayyid haji malik di xam limu bëgg ñukoy def mu dem ba ci kanam nak ni na ngeen jappante baña togn te wattu wax yi ak wérante yi te ngeen ñongal nak harimu sayyid haji malik bi ndax kat wa fi kulli faydin kat ya akhi zabad yura wara sayl mulqa ba'da ma azbadu al-bahr geji bu feugtu yen say mu am yu muy genn yal nañ ci yalla musal kon nak dañ doon jema jefandiko ndigal rek waye ñongi yam fi di jegal bu bax nak lu ci bax ci sunu borom lu ci deug nak sunu matadila assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh